baax di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellu wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy maalikul jabaar mi nga xam ne moo yor ñëpp te kenn yoru ko moo xam ñëpp te kenn xamu ko moo mënal ñëpp te kenn mënulu ko dara yal na yàlla fay seen xaaju yi ci barkeb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suma xol bi sedd na maa ngi siyaara suma sëriñ suma xarit suma soppe suma wéttu bu xam na ba àllaaxira muy Seydina Ali ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour. loolu la yàlla dogal suma xarit suma soppe suma wéttal àdduna ak àllaaxira muy Seydina Ali sanc Aliou Ndiaye ba mu daj xaw ma fa ku ma àndandoor ku moom ñëpp may dégg àndandoor moom laa ci am keneen ku ko may bu ma ànd ak yow suma taalibe ngay dox wala rek rakkaat waaye àndandoor nga xam ne àndandoor la manoo dem ba ko mënta dem bàyyi la man sëñ Aliou laa ci am te loolu ñëpp xam nañ ko buñ demee ba sëñ bi woon ñun ñaar ne bu leen àndati bu ngeen di tukkee na fi kenn da des loolu ba léegi sëñ bi mënu koo xam loolu rek la sëñ bi sàkk si ñun te mënu ko am kanaa may ñëw Dakar comme sama tukki bii xat mu jot ma ñëw fi benn yoon waaye soo ko parce que dem Kaolack ñëw dem Medina Salaam dikk dem ca dàkk ba dem ca tool ya loolu moom ku ma gis-gis ko dem hôpital loolu moom ku ma gis rek gis ko. am na bis ma xalaat lu rëy sax dama toog ma ne waaw man loolu sax jarul nettali baax ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu sëñ Muntaxa Touré ibnu xayrul alamin ku rafet jikko ku baax xol ku xam lu mooy def ku xam farata ku teg tànkam ci yoonu siraatul mustaqim ku bëgg si yëpp Mouhamadul Mansour ku nangu dogal moo toog nii damay wax ne képp ku bokk ci El Hadj Omar Ndaw da xalaat ndax alaay kër alaay sëriñ la ñu xamee dëgg laan déet dem leen fëggaat El Hadj Omar Ndaw laaj ko lu mu jox alaay sëriñ képp ku bokk kër El Hadj Omar Ndaw da xalaat ci kër alaay sëriñ ñii kii ni xaala fëggaatal sa maam El Hadj Omar Ndaw nga laaj ko lan la joxoon sa maam alaay sëriñ ndax alaay sëriñ lépp lu xamee rek ci El Hadj Omar Ndaw la ko jëlee bu dëgg ci El Hadj Omar Ndaw la kenn ñu mu ta wax la ci topp kon boo xiinit xaalaa comme ci El Hadj Omar Ndaw nga bokk rek kon yow xiinit xaalaa nga mbiram El Hadj Omar Ndaw te xamoo ko moo tax nit dana xeeb boppam te du ko xam waaye loolu laa waxaat daayira bi passé képp ku bokk ci kër El Hadj Sëriñ Wula Touré da xiinit xaala kër sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Mansour ak njabootam demal fëgg sa maam El Hadj Sëriñ nga laaj ko lan la joxoon suñu maam lan ko jox rek loolu la xamee suñ bàyyi lu ngeen ko gisee rek seen bàyyi ñoo ko jox bu wéree bu wéree ndax Tiwaawan a ngi fi woon Medina Baye a ngi fi woon Touba Mbàkke a ngi fi woon kër yooyu ñoo gën a nit suñ maam teg fi ñëpp dem na jàkk El Hadj Sëriñ naan ko fekk naa la prix bi ñu naan bëgg juudi ngay napp jën maa la xàmmee ngay bëgg a dem gaal ga tuuse moo ma la wan yow man alastu lañ daje woon xam nga ma xur naa la xur ba dee nga ne mes réer nga ko kooku moo fekkoon seen maam ca fa ku ñëpp bañalee woon naan séentu leen ko weer teru na weeru koor ku bon du ko xor Seydina Omar Ndaw mi ko fal xëy mën a jëlee ay mbiram
gaa yi nag tekk da xool Alaaji Sëriñ Touré ci biir jàkk ji sama maam ne suur rek ne fa ngay bëree ji nag du daan mi ne mbër waxul suur ba dee de suur rek ne fa ngay bëree ji comme Aliou Gaye mii fii ne ni mu toll bu demee nekk ku tolloo moom ci làmb ji dana ko rey parce que ku làmb la def métti entraînement moom fa rek loolu mooy suur bëree ji suur rek ne fa ngay bëree ji tolloon bëri rek ne da ngay bëree ji ak ñoom ba ñooy jàng kele yaa ngi toog ba ñooy jàng ruuf yaa ngi toog ba ñooy jàng ndengeñ yaa ngi toog ba ñooy jàng beneen bi yëpp yaa ngi toog daal yow li ñoo jàng yëpp yaa ngi toog waaye yaa ngi ñoom a tolloo nga dégg ko mbër dana la rey loolu mooy suur rek ne da ngay bëree ji du daan ñu la mbër mu ne ko góor gu mag gi yaa mën a xet loolu Alaaji Omar Ndaw ko moom xet na bàyyi suñu maam Alaaji Abdou Ndiaye Alaaji Sëriñ la daan wax bàyyi ndax kañ ak rëbb xar si nga yaa da suñ bàyyi kañ ak rëbb xar si nga yaa da suñ bàyyi bis penc dafa tiis biir ma doy na ñooy jooy danañ tabañ xasamaan si laaw suuf si ndaw coow kuñ bindoon da nga génn layoo ñu sax njaam boo xeexut da nga xam xay ba jaarifu taam waaye mu ne ñun jaaralewuñ ci loolu ndax Alaaji Sëriñ Touré yow signature ba nga yor xëy na day rek kéemaan mu ne ko malaakaay jëbaroot yaa da seede sa daan ndax taabul ba nga tiimoon yow Alaaji Sëriñ ba ngay signé buur lu niwul la ñu xoobee ko ñamee yaa foo moo tax Alaaji Omar Ndaw waxoon seen maam ne ko jiite nga diwaanu xarifina billaay ba ko Alaaji Omar Ndaw ne ko jiite nga diwaanu xarifina billaay loolu la ko suma maam wax loolu taabul ba nga tiimoon ba ngay signé buur moo tax sëñ Aliou Ndiaye naan ko naanu góor yëfa diwaan dafa bëri xeet ba seen maam nekkee buuri diwaan yaa da buuri diwaan yaa da seen député yaa da war lu seen naan yow Alaaji Sëriñ boobu la xëccaale suñ maam yóbbaale ko xam lu mu ko fal ah Macky Sall kay ñi ko jege fal na leen premier ministre la leen def ñi ay député kon seen maam keroog ba mu nekkee chef ca diwaanu xarifina billaay jiite gaa yi ñuy naan boobu la yóbbaale suñ maam xam lu mu ko fal suñ maam tamit xam ne fi ma dem nii ak fi ma newoon ba benn mu naan fa kaas bu bokk te ba mu daan naan moo tax mu ne naanu góor ya fa diwaan dafa bëri xeet ku mooy kaas ba nga xàttan da nga fanaan ci ak laat sàngara ku ko jàppee ni lem falaay gaañ naanu lem ku ko jàppee ni ndox dalay soow dalay gaañ naanu soow ku ko jàppee ni lem dalay gaañ naanu lem ku ko jàppee ni ndox dalay gaañ am ndox yi ku ca naan loo mënu dalay gaañ yéen suñ maam waxoon sa maam waaye ba mu ko fekkee foofa nag ci kër gay séntu leen ko yur ma nii du daan ñu la mbër góor ga mag gi moo mën a xet na bàyyi imay ba mu fees awatir la fay du ko def séq leen ko yee Alaaji Sëriñ ñi séq leen ko xaalis xama guddee néegi rafet a guddee njaboot xama gudd nag waaye séq leen ko da def ko mu jóg wàllu yaan yi fab ko mu ñëw le te ndab li bu xatee borom du sa yoon borom mooy yéen dëkk looram ndab lu xat borom du sa yoon ah booba doom amut booba néeg bu baax amut njël matut mu naan ko yaa aada gay mi nga xam ne mooy xaw Alaaji Sëriñ Touré nit ñi da ko découragé loo naan ko ki nga topp ñu naan wëllu ñu la ñu naan xutbu la kii dem xam bariwut kii tam toppoon mu ay Omar Ndaw fa ko nax yow demal seeti keneen yaa ngi toog demoon tëlëb suñ maam xëcc ko ne ko yaa aada gay wasak li nga xam xéem na ma ku xutbu xarwooloo da nga raw waar nga ma mas naa toog ñëw di la wax ne gént naa ay ñeer yu dog bu wër gi la kët waar nga ma xamal ne ko doom yaa ngay ñëw bul découragé xamal ne ko ne ci nga xam ne moo la xawaloo xutbu la muy Mawlaaye Cheikh Alaaji Sëriñ Touré moom laa leen wax daayira bi paase ci àdduna bi ba mu daj moom kenn dogg moo mos a jël loxoom bu tedd ba Mawlaaye Cheikh Alaaji Sëriñ teg ko ci ba alquran jàng Fatiha salaatul Fatiha ne siin Fatiha salaatul Fatiha ne nii ma la Fatiha salaatul Fatiha Baqara ba mi na jënate war naa si moom kenn ko def kenn ko fi def maa mi kenn dafa ko fi seen maama ko def kenn xarafu alquran benn par benn ay millions yi xaraf ba yàlla gërëm ko ban doomi Alaaji Sëriñ ju manki ngeen xam wax leen ma ko Alaaji Sëriñ Touré dem naa ci dëju Alaaji Mansour bi xokk ki ma toogal ma ne ko mbaa xam nga ne Alaaji Sëriñ xamul doom ju manki maam Alaaji Sëriñ képp la nag Alaaji Sëriñ Touré maam Alaaji Sëriñ ni mu defaree njabootam ngi ndax seetlu ngeen ko maam Alaaji Sëriñ doomam yi ku ci gis rek mat na la kilifa ku gis doyloo ko kooku nag lenn rek moo ko mayoon mooy li nga nekk nii
sopp teewa ba jàpp teewa ba dëggu li ngeen ne nii rek moo ko mayoon Alaaji Omar Ndaw mooy ko yàlla bu ñu leen mooy Alaaji Sëriñ mooy Alaaji Aliou Ndiaye yàlla bu ñu leen mooy ci barke bi yàlla Muhammad waaw barke Seex Tijaan waaw bo soo wootee mbir ba ki nga xam ne maama mooy sa sëriñu maam baayam mooy sa sëriñu baay dëkk toog waxal alhamdulilahi rabbil alamin lii bu doon caaxaan ñi du ñëw li confirmé na ne li ngeen nekk dëgg la te xam nga man li ngeen ne bu nit ñi d'accord doon dëgg la man xam naa ne dëgg la man waaw waaye nag nit ñi dañ ko confirmé nag yal na yàlla fay leen bay Alaaji Njaay borom dëkk monsieur Aliou Ndiaye yan nga fi yàgg te wér jotaay bi taaral nga ko mën naa wax ne daanaka yow rek fi bi jaaw yàgg bay Aliou Sakho yal na yàlla fay na tey sa doom yëpp a ngi nii waaye tëjum daayira Nuurul Jamaal ba nga ko dara fekkee ren la ci lu ëpp juróom-benni at wala juróom loolu du ren te soo dikkee da nga naan man lii rek ma tax a jóg bu ngeen tëjee rek ma ñibbi sagal nga ñu yal na la yàlla sagal ci barkeb yonent yàlla Muhammad bay Aliou Sakho jërëjëf yaa toppoon baay démb yaa topp baay tey topp doomu baay ma soo découragé yow xooloo loo xam waaye la nga bëggoon am nga ko ndax xaw ma ku la dàq jabu yàlla ndax mbooleem jëmm ju na ma baax la sama maam waxoon fokk nga topp nit ku baax da roy ci moom ba am fa mbaax sa roo ngi doon rusu nga la yow tey jii man wét na ma ne am na loo rus te nit bu rusu fu dara rek pareegu te xam naa ne xam na loo rus la nga rus bëri nag waaw te ni ngay def salaatul faatihi man xam naa ci dara te lépp suñ bàyyi moo la ko nandal Seexu Kabir Cheikh Mouhamadul Mansour ibn Cheikh Seydi Alaaji waaye lenn rek moo la ko may topp rek teew ba Aliou Sakho du jaxase kër ba Aliou Sakho du dugg néeg soxnaay sëñ bi ba Aliou Sakho du taxaw ak jabar sëñ bi ba Aliou Sakho du sëñ bi muy wax daanaka day tëdd dënd bi daanaka day yëge suuf dana wàcc masuma gis mu toog ak sëñ bi siggi te loolu yëpp ak taalibe laa ko gisee dafay oof bu toogee sëriñam mel ni niw bu ñuy laat bu génnee da ko xaatee ba xol ba la jooy boobu xa gën a saadix mbiram dootu sooy sëñ bi gërëm na la yàlla la yàlla gërëm te bam du gërëm yàlla la yàlla gërëm sax jërëjëf yàlla la yàlla fay président Omar Dramé yow daal xam naa ne li ma war a wax ci yow loolu du fi xaj ay dama laay wax ne man gërëm naa la dama laay jot li ngërëm ak sëñ Aliou da la jot li ngërëmal kër Alaaji Sëriñ ak kër Alaaji Omar Ndaw waaye da la jot li ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mansour gërëm nañ la waaye maa ngi laay jox ngërmande daayira Nuurul Jamaal daayira Nuurul Jamaal seen ngërmande maa ngi la koy jox sëñ Omar Dramé ji nga ñu sëñ Omar Dramé ni nga wéree affaire bi rafet na yàqoo kees gi yàqoo daayira bi yaay bàyyi ñëpp man wax naa la keroog ma naan yow kenn ëpp la doom ñi ñëpp yaay seen bàyyi Sénégal kenn la fi ëpp doom ñi ñëpp yaay seen bàyyi kenn du yow yàlla la yàlla fayal boppam lépp lu xeetoog torox ak dellu gannaaw bu ko xam bu ko sa doom xam bu ko sa sët xam ci barke bi yonent yàlla Muhammad ba yàlla turu jërëjëf kenn gënu la suñ bàyyi nga suñ kilifa nga ba ma fennee koo sëñ bi may ma ndigal tekkal ma kaare gi ma dégg baatam gërëm naa la da ñëw Dakar ak tay fu ma gëstoo suma ndeyjoor gis la soxla bu ma am yaa koy dox te danga koy booleeg da daw ma soo fii nit da ko sonal soo xamee maa ko xam boo ñàkkee maa ko xam man ak Seydina Aliou ak Seydou Mouhamadul Mansour yaa gore te sa baay la ko booleeg suñ maam ñi yàlla boolee noonu ak suñ maam bëriwul toog ca Fuuta yàlla jëlee ko Alaaji Aliou Ndiaye mu topp da ko laaj sa ba fekk ko ci mbedd bi mu toog mu ne mu ngay wax sama maam ne ko ka nga gisoon Fuuta man la noppil sa baay tudd Omar Bari sama maam bëgg Alaaji Sëriñ tax mu tuddee ko Omar Touré ñi bari lañ sant bëggam ci Alaaji Sëriñ dafa foor mu ne ko tey laa la tuddee Omar Bari Omar Touré
bari gi moom toxal naa ko wala yoo mën a toxal boo demee ba Fuuta seen mbokk yi bari lañ sant nga dikk Saalum bi sant Touré wala rek ko mën wala yoo mën a soppi nit yàlla boo ko soppee mu soppi la boo ko soppi mu soppi la barkeeru ti yàlla maam simxatallaahi jaax nday wallaay ndey si cey góor yàlla boo ko soppee mu soppi la boo ko soppu tamit mu soppi la ñaari soppee am waaw góor yàlla boo ko soppee mu soppi la boo ko soppul mu soppi la ñaari soppeeku ñoo am diw moom soppeeku na di gisu leen kër yi léegi diw soppeeku na di fu ne fay def taatu nen dégg ngeen ko ñaari soppeeku la waaye Touré jaabu jërëjëf sëñ Omar Touré doomi borom ngërëm jërëjëf du ma toog si jotaay boo jëlut kàddu loolu kóllëre rek la waaw kóllëre dañ koy toppatoo yal na la yàlla def mag Seydina Ousmane Ndiaye ibnu Bay Keba Ndiaye seen baay moo leen may Cheikh Mamadou Mansour waaye yàqoo ci dara ñun de topp nga ñu te yaa ñu mag sagal nga ñu te yaa ñu mag buñ nekkee sant Elu Ndiaye doo jug suñ néegi yow rek laa gis toog juróomi fan yoo dikkut ci néeg doomi sëñ Mansour yi da nemmeeku loolu amul foo jaar da nga ñëw xool si lu ñu nekk delluwaat te loolu defal ñu ko du ñàkk fayda ki dof moo koy def ñàkk fayda waaye ku seetul sa rakk yi seeti sa fas yi ku seetul sa rakk yi seeti sa baam yi rek ku am ay fas wëri leen kon ku am ay rakk la leen wëri ñu ne da nga ñàkk fayda ñu la ko wax ñoo ñàkk fayda waaye ku wëri say rakk wëri fas ku am say mag seeti woo leen seeti fas moom da nga seeti lu gën a ñàkk fayda loolu moom force yàlla moo la cee nattu ku wëriwut say rek wëri fas ku wëriwut say mag wëri fas waaw loolu la yàlla dogal waaye kenn gënu la yàlla nga gudd fan ci barkeb Seexu Tijaan Sërif Basiir ngërëmal sën yëpp ci sa loxo laa koy teg nga jox ko sëñ Fallou ibnu sëñ Babacar mu jox ko sëñ Daam ibnu Cheikh Mamadou Mansour mu joxal ma ko seen yëpp da beral na yow Alaaji Jaañ ibnu Bay Tafa Jaañ mook Tayri Jaañ yal na yàlla guddal seen fan yéen de la seen maam nekkoon ak suñ maam seen baay nekkoon seeg suñ baay ci loolu ngeen nekk ak ñun mosu leen a dellu gannaaw mosu leen naa xoot liggéey bii ma woote kenn mënu leen ci pas-pas ci jëf yal na yàlla fay leen tey jii ban bii ma toog boo ko soxla woon ma jóg ñëw toog fi nga toog fi ma toog ndax suma kilifa yal na nga gudd fan barki Cheikh Tidiane Adama Ciss kii suma xarit la jugal taxaw mook soxnaam rakki ki mooma njëkk a may suuf Dakar këyit googu kerek ba mu ko defaree yëpp na ko ma jox ko sëñ Aliou xamatuma fu ko sëñ Aliou def laaju ma ko it nag ñeenti at mën naa ko wax mu tiit ndax mën naa gisatu ko mën naa kontaan it ndax mën naa mu ko denc jeex na bu ngoog ñeenti at kerek ba ma ko joxee moom laa ko yër rek bàyyee ko xaama na fu mu ne nee na mu ngi ko denc yal na la yàlla fay sëñ Abdou Salaam Touré suma xarit waaw borom dama laay vocal doo ma tontu ma ne ko wan ma vocal bi moom foofu laa ko jàpp moom waaw waaye ko fuñ daje mu ne may jaw baax na doo dama laay vocal doo ma tontu léegi ma ne ko wan ma vocal bi mu kor ko taxaw ma ne ko nañ dem rek sama waaj xamante nañ yàlla nga gudd fan ku liggéey ci kër Alaay Sëriñ Touré gi la waaw tey xoole yeneen tariqa nag da ko fa liggéeyee ji waaw tànnu Tijaan tànnul murit day dem ci ñi nga xam ne bokkut ak ñoom tariqa dafa imposé Alaaji Sëriñ ak Alaaji Omar Ndaw te nangul leen liñ nekk maa ngi koy gis bu baax yal na la yàlla fay Cheikh Mouhamadul Fadil yow moom suñu xarit nga doomi sëñ Mansour ko ci mag magam nga ku ci mag rakam nga yow yàlla moo la boole ci njabootu sëñ Mansour Ndiaye waaw sëñ Elu Ndiaye lu ne la ñoo def ak yow lu ne yow moom du ma la présenté sax en tant que comme kër Alaay Sëriñ yow benn lañ waaw benn lañ daal loolu daal moo gën a gaaw waaw ndax sëñ Fallou mosuma gis fuñ nekk ci Ndakaaru te sëñ Fallou xamu ko keroog ba ma siyaare yi sëñ Aliou ngeen jógee fu ci suba ga foofu laa ko fekk mu ngi yegg si sëñ Aliou ne ko ak si mu ne ko bàyyi ma dem fële ci gune yoon toog ci ñoom sëñ Fallou la dem ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour borom xol bu rafet bi mu ngi fi wala mu ngi ci biti mu ngi toog fa laa ko fekk mu nga toog ñoom ñaar tubaarikàlla di waxtaan ma ñëw ne ko pare naa mu dem ci sal ba toog xam naa ne fekk sëñ Aliou
waxut ko ne ko demal du dem kenn gënul la yal na la yàlla fay waaw sëñ Hassan Cheikh ab Serigne Saliou Mbacké yal na la yàlla fay ci barke Cheikh Tidiane Serigne Cheikh Tidiane Touré nag man fu ma toog yéen ñëpp da ngeen ko xam ngeen ko ci man damaa wax ne Cheikh Tidiane man fa may yéem mooy safooru Touré yi kanaa Cheikh Tidiane du Serigne Cheikh Tidiane nit yàlla pire la ñeme naa wax ne sëti alaay Serigne nangu na ci lu kenn nangu Cheikh Tidiane xamee sa tool yi mag yi da animé rajo tànt da leen dawalal loolu moom kenn koy def kët ak sëriñ goo dem ku ko defal sa mag ñaari weer nit ñi yàqu ko wala nga gis sa bopp waaye mooy dawalal magam yi mooy animé rajo tànt bi da bay tooli magam yi magam a ko wax waaye boo demee këram ñàkkut dara de kii ñàkkut dara la tudd ñàkkut dara gi mooy lan mooy xam na xol bu rafet boo ko xamee ñàkkoo dara yow yaay ñàkkut dara Touré ñàkkoo dara yàlla nga gudd fan te sëñ xayri ko lool nag yal na yàlla dimbale leen barke yonent yàlla Muhammad xoolal sëñ Omar Ndiaye rek waaw ku baax ku rafet xol ku topp ay magam moom ak sëñ Fallou Ndiaye sëñ Mansour Diama Modou Diagne tubaarikalla sëñ Fallou Ndiaye ibnu Cheikh Mamadou Mansour Seydi Habib sëñ Bay Daam yooyu ñëpp yal na yàlla fay leen Madi ibnu Alaaj Jibi Cissé yàgg naa laa wax ne oto bi du leen ci apprenti chauffeur ngeen ci waaw yàgg naa la ko wax lu sa maam doonoon sa baay doon ko nga ñëw doko oto bi du woo ci apprenti chauffeur nga ci yéen chauffeur ngeen ci kët Cheikh Mamadou Mansour da ngeen ci am doole lool bu ñu réunion fa bi sax mën ngeen cee bokk dafa yàgg seen ak taalibe yal na leen ko yàlla sàmmal si barke yonent yàlla Muhammad li ma ci teg nag mooy gërëm Mouhamed Ndiaye borom këru Ndeye Amy Ndiaye kooku mooy suñu nag kii na ñëpp xam ne mooy taawu Cheikh Mahamadul Mansour billaahi wallaahi taalaahi dañ mën a gut da defal suñ baay moo mënoon da defal suñ baay te ba bis ni ki tey Mouhamed Ndiaye du dugg sañ ci Ndiaye ba génn te joxul sëñ bi 1 million ma sam suy campagne yi 1 million bu dëppee 1 million oto sëñ Mansour bu yàqu mu defar ko te du lay dara boobu ñu nag man nee naa du ma ko mos a présenté ci goro Mohamed ba mooy surtout ñun jàmm ak salaam ak tiraanga boobu bañaguñ ko jabar loolu dafa ëpp fanweeri at dafa yàgg wala la daan war dañoo sañ ci Aliou Ndiaye yàlla mi nga xam ne comme sagal doo sàggeeku yal na yàlla sagal la ci barke Cheikh Mouhamadul Mansour da sant nag ñi ñu jox saal bii ndax jox nit saal dikk sigarle ko yomb te yéen ñii ku leen gis xam ne bu fi ay musiciens luye woon du ngeen fi ñëw da ngeen koy luye kay tuxu waaye da ngeen xam ne waa yàlla ñoo xooti ngeen nekk waa yàlla ngeen wuy si waa yàlla yal na yàlla fay leen man yit na ma ne yéen ñi nga xam ne ci yéen leen jaar luye ko seen xol yàgg na foo xam ne su ngeen moomoon lii da ngeen ay wax ne ñaan leen te dem ñaanal leen waaye fañ ko teg seen loxo moomu leen ko te am la góor na werse rek la laaj waaye li ngeen ñu defaree ëpp loolu mooy tagg ngeen fi yàlla tagg fi rasulullah wétt lañu gën ñoo bëggale suñ mbooloo mi moo tax ma ne ku ci bokk génn di kët koo xam ne warutoon a toog bu toogee yow mi war a toog moom kenn waru la laaj loolu yëpp passé na dama leen ay gërëm yéen waa Daahiratu Nuurul Jamal gis nga tey du bisab liggéey bisab fayeeku la di ngeen ay liggéey na maa ko xam gërëm naa leen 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 parce que laa jël bu jaay gërëm naa leen ngërmande goo xam ne nag dara mu ko yàq laa leen gërëm yéen ñii ànd ak man xam ngeen day xam ngeen ay baay xam ngeen mbokk waaye xam naa li leen Alaaji Aliou Ndiaye jaral ak sëñ Mansour te bu leen tali boole woon ak ñun du ngeen ñëw bu leen jumaa ji rëy boole woon ak ñun du ngeen ñëw ñun suñ jumaa ji ëppul 15 mètres bu leen sëriñ bu siiw boole woon ak ñun du ngeen ñëw ñii ren fii seen ko bu ngeen fi laajoon sëñ Mansour Ndiaye kenn ko fi xamul siiw boolewuñu bu ñu nii boole woon ak ñun xaalis du ngeen dikk ndax ba ngeen ay ànd ak ñun ñi ci xëpp sant Aliou Ndiaye néegi ñax yaa xëppoon néegi seng
bu leen xam-xam booloo ñun du ngeen dikk da xam ne ci am xam-xam ba pare doog ñoo seet waaye sell ngeen xool ci ñun sell ngeen ñu toppee yéen a gore ca Cambérène ngeen commencé am 1 million Cambérène junni nag doy na borom xel ca Cambérène ngeen commencé am million loolu nag man na juróomi at kon tey li ngeen am du ma ko wax kon yéen a ngi liggéey seen liggéey maa ko xam te yéen a ngi liggéey seen liggéey man maa ko xam naa ko mën a seede ndax man ngeen koy seedeel teg ko sama kanam ma ñaan ci génne li may génne teg ko ci puusaat leen ko li ngeen ay liggéey xat mu jot man ngeen koy seede ne mu ngi nii ma génne li ma see teg ko ci puusaat leen ko xaw ma lu ngeen see def képp ku fi toog wala ngay seetaan na nga xam ne sëñ Ousmane àndut ak ay taalibeem da leen dundee sëñ Aliou àndut ak ay taalibeem da leen dundee kat sëñ Mansour Ndiaye xamuñ loolu alors salaamaaleykum defal ci tabax bi ku mu ko fi mos a wax yëkkati sa loxo salaamaaleykum suma ngénte gi ku ko ci mos a dégg yëkkati sa loxo salaamaaleykum suma céet gi ku ko ci mos a dégg yëkkati sa loxo asalaamaaleykum maaleykum salaam diw ren kàddu yaa may daggal ku ko ci mos a dégg yëkkati sa loxo asalaamaaleykum diw sama oto bi boo ci jàpp ku ko ci mos a dégg yëkkati sa loxo lu ci nit def sago rek ñun ci sago rek la ñu ànd ak nit sago bàyyee la ni nga mënee nga defee ni nga mënee jërë ngeen jëf tey ren sëñ Eli ma wax la ne daayiratu Nuurul Jamaal xam na ci ku war lu ñaari nag moom kenn te def na sasam ba pare xam na keneen ku warlu nag te def na sasam xam na keneen ku warlu nag te def na sasam xam na keneen ku warlu nag te def na sasam loolu du liggéey xam na ku warlu ñaari nag xam na ku warlu benn nag xam na ñeneen ñaar ñu warlu ku ne nag lépp ñu dañ ko bëgg a teg ci oto boole ko gëlëm yi may jënd jox ko sa bàyyi wàccee ko sañ sa Aliou Ndiaye ñii ñoo def loolu jërëjëf jëf man de ku xamul ci li ngeen ne xam naa ko man teg ci nag weer lay def Dakar ba sa gàmm ak bàyyi bi jublu si ma ñibbi dimanche bu jot kenn ku nekk da nga sol sa dàll boo amee jot boo amul jot dikk def sa bopp yi da siikar kalimatul xaq bu suñ maam Alaaji Aliou Ndiaye sikkuruñ beneen sikkar ñun yéen lañu yaakaar ñii yaakaaruñ ku mu sa maam ak sa bàyyi ak yow ak man ak suñu rak ay goro gi nii ñu am suñ jote gi nii man maa la koy seede ñoo xam ne nag ku leen gis sant Aliou Ndiaye jàppe leen ay dof waaye boo demee ba seen place yi doo leen yeb koo ci dem këram doo ko yeb ndax xam naa ne kenn mosu seen dikkee nii sant bi colin wii waaye man maa leen ne daayira bi ñëw noos leen nit ñi xam ne xam ngeen lu ngeen noosee seen dëkkab sëriñ ngeen dikk da dof dof la sant Aliou Ndiaye li leen xamee mooy daw yóoxu rippi du ñàkk fayda faam lu ngeen bëgg ñi ko def fañ rëy ku ko def fañ rëy rek wala mënoo ko dafa am ñu wérut xam ñu diis mënuñoo yëngatu xam ñu rëy waaye rippi sa sëriñ dara ñëwut comme suñ bàyyi Cheikh Mouhamadou Mansour ak bi jaaw ba ak maqaama mu dijji mam toog ak xalal ak jubari ji mu denc mooy taxaw ci Medina Salaam da tëb ku jàpp ne seen tëb yéen ñàkk fayda la moo ñàkk fayda ñàkk fulla sëñ Mansour mu tëbee ñëpp war a tëb sëriñ si sax fañ war a tëb buur yi fañ war a tëb sëñ Mansour mu tàccoo ñëpp war a tëb ndax xam naa ne ñàkk fayda du dalee ci moom kanam ku leen ñàkk fayda ci seen yëngatu bi nag kon fa ñëngatu tudd sëñ bi wallaay naa tegal yéen tey seen yëngatu ku ko ñàkkal fulla ah fa yëngatu bu yëpp sëñ Mansour la njëkk a ñàkkal fulla ndax sëñ bi moom ku nekk xam na ne fa yëngatu moom dañ wax dëgg ay wax dëgg bu ñu def moo wax dëgg sëñ Mansour bu ku def daf nekk nii rek te ñàkk fulla te xam na li xew xam na li xew diwaanu xarifina billaay ñun suñu waa ji te man xam naa lim dox
ndax wan na ma boppam jaxran macc naa weena ni gis naa tamponem ba garaatam bi gis naa ko te moo ma ko wan ci pegg xabru bàyyam bi la ma xamane kim dox la ma wanee lim dox ne ma muut demal man daf ma feeñu dama ko xam te lu mën a dox bu doon ne dawaa bi iskal teg dem taan tam nit na salaam da daw vidéo yi lañ koo gis bindi kaalaam gi da joxe xaalis yéen ci biir ngeen ne léegi bu ngeen ko defee sant Aliou Ndiaye nag ku fa nekk na sëriñ wala muy seen bokkum taalibe jàpp ne yéen fa ngeen dof moo dof waaye li sëñ Mansour a def Médina Salaam rek ngeen di def sant Aliou Ndiaye yéen gis bu ko sëñ Mansour bàyyee Médina Salaam te ak magam tax du tax ngeen dox yéen su tooyee nag ne banaa ko mag taxut naa ko bax ñun ñëpp ñu bala ñoo def waaye ñun ci moom la ñooy xool moo tëb ñu tëb moo daw ñu daw moo yóbbu ñu yóbbu moo tàcc ñu tàcc Serigne Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye te ñooñu man gëmuma ne benn yëngu yu mën na koo gàggati duur ku ñoo jàngale duur ku ñoo teg ci yoon duur ku ñoo gindi te mooy tëb waaye ñun ñu ñoo def sëñ Mansour tànt bu mu toog tëb wàcc tëbaat wàcc ngir kan sëñ Fallou ñun ñu tëb ngir kan Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou non parce que yëf yi dafa jar leeral dama bañ nit ñi jàppee leen ay dof te kenn ci dof man xam naa leen man ay nit laa àndat ay nit ku ci bëgg a xam sama nit ñi demal wéet ak ñoom ànduma ku ñàkk fayda ndax man ñàkkuma fulla dama nit yàlla laa billahi wallahi tallahi laa wax waaw man même yéen bu ngeen doon caaxaan kat ki ngeen àndal moom du caaxaan barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku doon nit yàlla xamoo ma it nag doon doomi sëriñ taxul nga xam ma dangay doon nit yàlla ndax sëñ Mansour dafa ñëw Dakar ngeen toog ma joxoñ Mouhamed joxoñ Sérif joxoñ Ahmadou ne ko sama tarbiyu ci yow xemali ma ko si dala jox wala ba sukk dara am dama bëgg sa doom yi xam-xam ndax sëñ Aliou doomu moo tëri woon ci sa doom yi fexe naa ba Mouhamed tëri ma fexe am na bëgg ay mënu tëri ak Sérif kon sëñ Aliou ñu ci tegee ñëpp suma pos-pos moo tax ñu tëri ci doomi Cheikh Mamadou Mansour ak suma yitte ak suma tarbiyu seen bàyyi ma wax ko ma ne ko nag man li ma raw bëgguma mu raw sama rak mooy man sama cofet ci yow moo fooroon ba ma teg fi sama njàng mi topp la rek waaye defal nga ma li ma bëgg comme nag loolu la yàlla dogal ci man sama rak yi du ma bëgg ñu des gannaaw mu ne xefeet yéen a ngi toog mu ne ma bul waxati loolu yow ci wëli wi laa la boole yéen a ngi toog mu ne ma bul toogati da wax loolu neexul ma dama ko ne lépp lu ma raw ci njàng rek bëgg laa tax te bàyyi sëñ Muntaxa mi sëñ Muntaxa ngi toog sëñ Xayre wàkk suma bopp bi dóor ko ne ko sëñ Mansour kii moom na toog lépp dana ko xam sama baay demoon ci man danaa ko def ci kii bi dem am na ma jaañ waaw borom sant la wàkk ko ne nii sëñ Mansour numéro génnee sa poos bi li fi ne nga jox ma ko waaw sëñ Mansour ne nii mu ne ko laabal sëñ Mansour dugg ci biir yekk génnaat benn xaay jox mu ne ko dama doora mu rek yaa raw si Ibra Fall maa ngi toog waaw ni sa bopp bi wékk ñaan illaahi anta maqsudi wéri la moro mahabbataka moro dama la ko bi hadal ko day ndeysaan wallaay hay man sa baay tëb la ma illaahi anta maqsudi wuridaaka matlubi aftini mahabbataka wa mahrifataka allahumma bi uluhiyatik man mada waay yow xool leen loolu maa ko mën a seet ñu yéen a am ci man yal na yàlla fay leen waaye ci barke Rasulullah yal na leen yàlla fay gis nga man dama leen gërëm loolu laa bëgg ngeen xam waaw dama leen gërëm da leen noos te yi si ngom bu ngeen ñëwee sant lu Njaay nekk leen dof bu ngeen ñëwee Dakar ngeen nekk nit ñu dawal ay at lii du ngeen ci màggat du nit ba màggat xamoo barke da sol tiseti gàmmoo bu am photo ba màggat xamoo barke
man yéen kenn ku ci nekk balaa nga xam yenn at yi daa leen wàccee ci loolu ndax kenn ku ne gën a xam noo mel seen doom yi laa bëgg ku ne jox sa doom tiset ngeen toog ci barke bi ñu tudd Muhammad man loolu lay liggéey man liggéeyul ma leneen loolu lay liggéey dama bëgg ngeen teel a naat teel a doon kilifa man bëgg ma mukk nit ànd ak man da daw ba màggat mukk kenn ku nekk da ngay teel a jot sa bopp loolu laa bëgg dafa am ku seen vidéo yéen a ngi jooy ñu toog mu ne ma jooy yi de yàllaay kese la rek ma ne ko loolu sa jaru xalaat pour maanaam foog ne taalibe sant Aliou Ndiaye fa ñaam lu ñooy def nii di fa naaw ñun taluñ yooyu yëfi caaxaan yooyu nekkuñ ci baatab laa ilaha illallah bu jugee ci xol la jëm moom lañ tudd ba ñëpp dafa ñër da jooy da ko sëñ Aliou si daane daf ne ma du dara de laa ilaha illallah gi la rek ku masaa gërë ci ngaa génne nga seetaan vidéo yi passé ñu ngi koy siikar gaa yi yëpp da jooy te man waat ci salaatul faatiha ne xam ku bokk sañ sa lañee koo xam ne jox nañ la tarbiya léegi ngay jooy ci baatab laa ilaha illallah kon de la Cheikh Fanta Marigué doonoon ci Cheikhu Tidiane sëñ Touba doon ko ci Cheikh Fanta Marigué sëñ Aliou Ndiaye doon ko ci Serigne Touba sama baay doon ko ci Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ma jot ko ci moom kon de xam naa ne loolu moom dëgg la moom kenn du ci wirde kenn du ci fànnaaw waaye ñëpp xam yàlla tout kenn du wirde kenn du fànnaaw te ñëpp xam yàlla ay jarul loolu xamal nit yàlla jarul dóor ko rek jarul mu toppaale bi da dox yàlla fañ koy def ci nit te billaay kenn du perte te xam ngeen ci dara bi ndeysaan fo xamoon naa ne ñëpp yegg nañ ma toogoo moom jox ko benn garab ne ko booy xëy xam naa boo yeewoo bu bët setee boo yeewoo ba war a xëy nangam mu ne man nag nodd mosul maa fekk ci lal balaa ñoo nodd wàcc naa ba julli fajar ba tëddaat sama xol bi dafa sedd loolu mooy defaru ñaata nit ñoo toog fii naan ma julli suba rek lañ fa wane mooy julli ñaata nit laa àndat xam fi ne seen kër ci yàlla ñaata nit laa àndat xam fi ñu teg seen bàyyi fi mu ne nii te teguñ leen fa woon ñaata nit laa àndat xam seen nangu liggéey man li ma bëggoon ci yéen ñëpp yàlla may na ma ndax fu ne kenn ku nekk kii nga sa yaay ak sa baay foo xam ne man naa tax ndax dama ci insisté wan la ne la loolu boo ko desee gannaaw soxlawuma la dama xam ne soxla nga ma su ma ci insisté rek da nga ko toppatoo xam nga ñoo fekkoon ne ñuy toppatoo dama wax rek ñu gën a continuer xam na ñoo xam ne yokkalu ma leen dara lay ñëwoon ci lañ nekk ba léegi yal na yàlla fay leen ci barke yonentu yàlla Muhammad ren ay millions lañ dajale doog a jënd ay nag te mun naa wax ne suñu wen kat mën naa dox te millions yi duñ ko laal ndax kenn ku nekk warlu nga nag te ñun liñ daan am nag lañ ko daan jënde liñ daan am comme nag nga ko daan jënde te ren ku ne nga bëgg a jënd nag kon seen xaay bi ren millions yi na ngeen xam ne Dakar gii lay des loolu nag ndam la yal na yàlla fay leen ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daahiratu faydu mubin li Seydi Ali ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour ana Kalifa Sylla ca tànk ba lañ toog sànc Aliou Ndiaye ma ne ko waa Kalifa mu ne waaw ma ne ko sëñ Aliou waleen may wirde salaatu faati mu ne waaw may la xam nga kon mënu leen ànd ak keneen na ngeen def mbooloo la gëyal ko seen taxawaalu gi 24 bëggatu mukk fu ne ngeen yéedu te mënu leen ànd ak man mënu leen ànd ak xarit te seen sëriñ bi mat na sëy loolu kenn werantu sëñ Fall mu toog moo nekk nii kii kenn war koo xam ne taxawaalu kii kenn war koo xam te xamoo foo jëm waaw du ngeen def benn mbootaay liggéeyal ko mu ne ma jeex na ca lañ waxtaan fekk groupe borom daara ja lañ defoon ñu soppi ko mu nekk daahiratu faydu mu biin li Seydi Aliou ibnu Cheikh Mamadou Mansour képp koo xam ne moom nga yaakaar nga dem liggéey waaye ñëw leen kat bett taxaw fële kenn xamul foo jëm tey de xam ngeen fi ngeen jëm te sëñ Aliou ku leen gërëm la
te it daayira mu xam pas-pas ngeen xam naa ci dara daayira bu doylu ngeen ay nit ñu ñàkk caaxaan ngeen xam naa ci dara sëñalu bi lu faraan ci man ci yéen xendu na ci moom lu faraan ci yéen ci moom xendu na ci man lépp lu ngeen ay liggéey xam naa ko yàlla mi am fay yàlla leen fay ci barkeb yonent yàlla Muhammad sëñalu gërëm na leen sëñ bi gërëm na leen gërëm naa leen rekk mi gërëm nañ leen daayiratu Faydu Mubiin lépp lu ngeen tàmbali yàlla mat yàlla ngeen mat ay millions ci àdduna bi ci barkeb yonent yàlla Muhammad barkeb Seex Tijaan lépp lu ngeen séem yàlla mat yàlla jox leen doole ba xam mu jot kenn ku nekk mën a jënd nag xam naa ne mu ngi ci seen xol yi te ñu ci mën it ñu ngi koy def daayira boo dem na fekk fa ku mënu mu ngi fii mu ngi foofu non rek la waaw waaye sëñ Aliou xam na seen xol yi sëñ bi xam na ko xam naa ko ñu baax ngeen ñu am yar ngeen ñu am teggi ngeen ñu nangoo jaamu yàlla ngeen loolu moom ku leen xam-xamee leen yàlla ngeen mucc yàlla bu leen cet jàpp fa ngeen jëm yaa ngeen fay na ci barkeb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da sant daayira Gàmbi jërë ngeen jëf lëggiy leen fa kenn ku du man te man dikkuma ngeen liggéey ba mat ngeen jël seen xalal ja indi ko jox ko Babou Diop ne mu ngi noonu gërëm daayira seen ci Aliou Ndiaye nga xam ne lépp lu ñu am ci mbàccaan lañ ko am bàcc doo ko am def ko ci ambalo nga yónni Cheikh Moussa ak Aliou Ndiaye ibnu sëñ moon Ndiaye jom xel ñu dikk indi ko fii yal na yàlla fay leen waay Ousmane Gueye ca Njaaw suñ doomi bàjjan mu ngi di toog suñ mbokk la suñ dara la Alaaji Ousmane Ndiaye Alaaji Aliou Ndiaye ñoo bokk ndey baay Alaaji Aliou Ndiaye moo jur sëñ Mansour Ndiaye Alaaji Ousmane Ndiaye moo jur yaay muy bàjjan Xadi Ndiaye ca Njaaw moo toog nii lépp loo séemu ci àdduna yàlla mat yàgg say rak ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag suma kàddu loolu la te amul leen lu gërëm naa leen waaw loolu doo bëgg ngeen dugal ko seen nopp yi ñi bee baat dañ ñoo gërëm billaahi dama leen gërëm tey duma leen waar duma leen nekk fii naan leen defee leen nii taalibe fay def nii gis nga yéen su ngeen dëgguutoon li ngeen ay def nii du ngeen ko def yéen fu ne nii toogul yéen àll na ngeen dëggoo na ngeen juboon day yabaate la sax yéen bu ngeen dëgguutoon jubu leen fukki at bu ngeen ko toog da la jiyal Alaaji Aliou Ndiaye te rikkiliwu leen da jël seen xalal da ko indi sañ ci Aliou Ndiaye ba siikar kenn wartul naa wax sax dëggu leen te bii leen taalibe yi jaxase kër loolu moom la ko ñëpp dégg man maa ngi koy seede yàlla billaahi wallaahi tallaahi masuma toog ak sama taalibe mu tudd ma sama rakk wala sama mag le taalibe amul fitam loolu moom la si ñëpp d'accord ñaareel nit ñi bu ñu jëlee parole dañuy wax tongu taalibe yi na ngeen moytu diggante diw ak diw ak loolu kër gu yàqu ñoomi nee na yàqoo sa mag daf laay mag xam-xam doo ko nangu comme man ni may waxee ne sëñ Aliou rek tamit alquran ñi ko mën bëriwul tey am na ñu ko xamutoon maa weer sama bopp am na ñu ko xamutoon am na ñoo xam ne loolu mënuñu ko nangu gi ma ko nangu lépp lu ma xëppalee nangu naa ko la indi réeroo mooy ma dem ba ci kanam nangootuma man su ma ne nii rek sama taalibe ne nii waaye kër taalibe di ko yàq loolu du dëgg ndax ñeme naa waat ne sëñ Aliou taalibe bu ma sa toog ak moom dama tudd amul mbarit ku ma sa toog ak man tudd sëñ Aliou xamut loolu nañ ko mbax taalibe du yàq kër loolu amut ay doomi sëriñ ñoomi nee na yàquwante sëñ Aliou dafa am xam-xam ma bañ mooy imaam ma bañ moo yor daara ji ma ne warta yor ñëpp moom la sëñ bi teg kàddu kër gi ci loxoom mooy taaw ma ne déedéet loolu du am loolu mooy indi jiwoo ci kër sëñ Ousmane yàlla moo ko may moom mu mag ma ne loolu du am sëñ Ousmane dafa am ay mbooloo mu ne loolu du fi am sëñ Ousmane am na koom mu ne loolu du am loolu mooy indi jiwoo waaye suma taalibe amul fit boobu dikk ci man naan ma sëñ Aliou moom man de loolu kenn mosuma ko wax moom kër goo gis mu yàqu sëriñ yoomi sëriñ ñoomi neen kenn ku nekk yaa gisee sa morom loo ko xañaane nga rikkile bala nga doon def kër ga yàqu man ma bàyyi nuyoo ji bi ca daara ja bàyyi ko jox addiya bàyyi ko jox ñaari loxo bàyyi ko simil dàll bàyyi lu ma xam wax ko mu seetlu ko suñu diggante yàqu day taxaw
fii kenn ku nekk yaay dem ba gis sa bopp rek loolu dafa bëri ci doomi sëriñ si yaay dem ba ci kanam nga gis sa bopp ñoo bokk maam ñoo bokk yaay ñoo bokk baay mënu maa gën te wax naa leen ne mën a gën mën naa nekk ngeen bokk ndey ak baay gis nga xooliti gerte ak ngooñ ak gerte ak raket ak diwlin ñoo bokk ndey ak baay waaye diwa gën a seet loolu la boo nekkee ci famille te nangu woo ko rek mooy indi problème waaye man gëmuma ne yéen mën ngeen a indi jafe-jafe ci kër yéen na du ngeen ko def yéen ñi topp sañ ëllu rusu ngeen loolu yéen ñi ma topp rusu ngeen loolu loolu bu leen ko kenn waxati parce que nit du la gëw xat toog ñu naan ko moytul diggante ñaar ñi ku ci dugg nangam loolu xamut te man sax man nit ñi dañ ma ñemewul te sañ ëllu nit ñi ñemewuñ ko man de moom mos na maa wax ne xam na ku ko wax ne ko sëñ Ousmane foogoo ne bàyyam faam yu mu ko jox wax na ma ko benn nit kooku de moo bëggoon a yàqu suñu diggante kon moo ma ko wax te kooku bokkut ci benn daayira mag la xam na ku dem Medina Salaam ci Alaaji Ahmadu ne ko sëñ Ousmane de moom fu ne suñu agaram daf ñu bëgg a jaaxal ndax gàmmu buñ dem bu xegsee daay mel ni ñun kenn xamatuñu tey famille ñoo yàq seen bopp